أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله قائل في محكم تنزيله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات للهدى والفرقان والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi ci yàlla gannaaw buñ desiwaatee fii ci Paco TV ñëw di waxtaan ak yéen ci waxtaanu koor comme niñ koy defee ñu ngi leen di nuyu ñëpp ci baat bi nga xamante ni mooy baat bu màgg bu tedd bu sell bi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi liggéeyee ci télé bi rawatina ñi nga xamante tey ñooy caméraman yi rawatina technicien yi rawatina ki nga xamante tey mooy suñu njiit ñu ñëpp ci barab bi buñ ko nuyoo ñu ngi nuyu suñ mbokki jullit yépp rawatina ci saxru Ramadan di weer wi nga xamante ni weer wu tedd la. weer wu màgg la waaye weer wu bari ngëneel la di nuyu ñi nga xam ne tey ñooy suñu xalifa généraux yi fi nekk muy ku mel ni Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahima Niass di xalifatu faydatu Tijaaniya waaye buñ ko nuyoo ñu ngi nuyu xalifa bi nga xam moo nekk Touba di nuyu xalifa bi nekk Tiwaawan mboolem xalifa yi nekk ci réew mi yépp ñu ngi leen di nuyu. di nuyu it waa Tiwaawan Pël ak mbooleem lu ko wër ak mbooleem kuy déglu kàddu gi fii rek ñu ngi lay nuyu di la siyaare di leen ñaanal yàlla te di ko sàkku si yéen ñëwaat ci suñu waxtaanu koor muy saxru Ramadan di weer woo xamante ni weeru ànd barke la waaye weeru ànd ngëneel la weer woo xamante ni keroog waxoon nañ leen ci ne weer wi lépp lu ci doom aadama jëf ci jëf ju baax rekk dañ la koy fëlandil kon nag loolu jar na ku nekk bàyyi ko xel ku nekk di ci góorgóorlu waaye nag niñ lay fëlandee say jëf yu baax ci weer wi lépp lu ci waaye doom aadama def ci lu ñaaw yi nag noonu lañ la koy noonu lay nekkee bàkkaar bu diis ci yow weeru koor nag premier ngànt ci doom aadama bi mooy almarit ki nga xamante ni dafa feebar te mu leer ko na ko feebaram bii kat mënu ko boole koor ndax yaramam may ko ci boobaa kooku am na ngànt du oor waaye nag du leele walla ki nga xamante ni aw safar dafay tukki bu fekkee ne tukki mi muy tukki moom gis na ne tukki mi kat su ma ko defee mënuma ko boole koor gi ndax koor gi dina diis ci man torop walla dina ma yóbbu ci loraange su waa may nañ ko mu dog ndax jëlee nañ ci Anas ibnu Malik mu ne wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosoon nañoo ànd di tukki mu dog wax saxaaba yi yépp ñu dog am ñoo xamante ni doguñ xoon waaye lan la leen wax dafa wax ne dañoo waroon a dog ndax moo gën ñuy loru ndax boo xamee ne yow kat koor gi nga oor tukki mi nga def ci nekk na loo xam ne diis na ci yow doo ko mën a boole koor bu boobaa rekk dañ lay may nga dog te doo lele waaye nag dañ koy fay mu ne beneen bi mooy walla mag ki nga xamante ni dafa magee ay atam dafa magee waaye nag mag nag moom dafa am ay kii su fekkee ki nga xamante ni moom dem na ba nekk mag waaye moom kàttanam ak wér-gu-yaramam mayatut ko pour mu oor kooku kat dafay dog waaye nag day leele bët bu set ak day xool benn miskin mu jéem a leele boobu mooy walla ki nga xamante ni moom mag la waaye nag am na kàttanu koor kàttanam may na ko it mu mën a oor su boobaa kooku moom dafa war a woor moo gën mu ñàkk woor walla mag mi nga xamante ni dafa àndut ak xelam nga xamante ni moom mag la waaye àndut ak xelam su boobaa kooku mayuñ ko mu oor
te it li ko koor wàccee it noonu la ko lexalee di wàcc ba mooy mag bi nga xamante ni moom mag la waaye nag yenn saa yi xelam mi dafay ñëw yenn saa yi nag xelam mi du ñëw su boobaa kooku dañ koy may saa boo xamante nii rek xelam mi dem na nga xam ne àndut ak sagoom rek su boobaa may nañ ko ngànt mën na bañ a oor day dog waaye saa bu ko xelam mi ñëwalee rek ba mu mën a oor su boobaa dafay woor walla ki nga xamante nii dafay nàmpal kooku nag keroog ñëwoon nañ ci waaye dañ ne ki nga xamante nii moom daf ko leer na su nàmpalee moom ci boppam mënut ko àttanut ko ba pare it gis na ne su wooree doom ji nga xamante ni moom la ëmb doom jooju mën na ci am loraange muy ñoom ñaar ñépp moom ci boppam jëmmam àttanu ko waaye doom ji mu ëmb it mën na ci am loraange su boobaa kooku nag ci borom xam-xam yu bari dañ ne kooku mën na dog waaye su paasee daf koy fay waaye nag du lexele walla ki nga xamante ni moom leer na ko ne moom doom ji ci boppam moom la ragal ne su ooree doom jooju kat dina loru su boobaa waaye nag moom mën na oor ndax jëmmam àtt na ko waaye doom ji la ragal na dafay loru moo tax oorut kooku ñu dafa am ñu ci wax ne su boobaa kooku dafay leele am na ñu ne déedéet ñoom ñëpp rek muy kii nàmpal ak ki nga xay dafa ëmb yëpp rek su boobaa kooku noonu dañ koy may rek day fay koor googu waaye nag du lexale kon borom xam-xam yi uute nañ foofu ki nga xamante ni moom it dafa ëmb mu leer ko ne ëmb bii kat moom it sama doom ji mën na ci bañ a loru waaye man mën naa si loru su boobaa it ñu foofu dañ fa uute ñii neneen bu boobaa day fay waaye du leele ñii na bu boobaa day fay day leele kon borom xam-xam yi noonu lañ uutee ci ay wax waaye koor daal mooy li nga xamante ni yàlla moo koy fayal suñu bopp mboolem jaamu yàlla yi nag rekk xeetu jaamu yàlla yépp nit ki mën na ko def di ko defee ci ngistal di ci defaale ngistal nit ki mën na julli waaye day ngistal nit ki mën na génne asaka waaye day ngistal nit ki mën na def yenn jaamu yàlla ba mu mooy koor moom mooy li nga xamante ni jaamu yàlla boo xamante nii la suñu borom rek moom rek mooy tax nga def ko suñu borom rek nag moo koy fay moo tax wax na ko fa innahu lii wa anna ajisi bihi mu ne man suñu borom man may ki nga xam ne man rek may fay koor ku dul man rek du fay koor kon koor moom amul ngistal ndax xiif ak mar neexuta ngistalee kon koor goo nga xamante ni nag suñu borom moom rek moo tax ñu koy def kon nañ fexe ba nga xamante ni nañ ko def te bañ ko def ci loo xamante ni kat dañ koy def waaye suñ fa jógee rek perte lay doon ci ñun ndax boo ooree danga war a oora sa làmmiñ comme niñ ko waxee mina fax saa yi danga war a oora sa làmmiñ ci loo xamante ni lépp loo xamante ni kàddu goo xamante ni dafay ñaaw rek day yàq koor rek waroo ooree lax dari wax na ne nee na hibbul di xool doomu aadama bi bët boo xamante ni dafay lore lu dul koo xamee faasix la waaye bu dul faasix rek waroo ko xool bët boo xamante ni dafay lore waaye di oor di am beneen façon boo xam ne danga koy xoolee nit ñi wala nga oor di def ay mbóosóor lu nekk nga dugg sa si loo xamante ni dara yàlla gërëmu ko si su boobaa rek dangay sonnal sa bopp waaye nag amoo koor kon nañ leen fexe ba nga xamante ni koor gi ñuy oor weeru boo xamante ni weeru bénéfice la weeru woo xamante ni weeru paramasoo la weer woo xamante ni képp ku nekk rek da nga war a góorgóorlu di ci def lu baax ci say wax ci say jëf ci lépp ndax lépp loo ci def rek te weer woo xamante ni at ba at lay ñëw at bi yépp rek benn weer la ciy doon loolu nag te nga xamante ni Yonent bi wax na ne man saama ramadaan imaanan waxti saaban xufira lahu maa taqaddama min sanbi mu ne képp koo xamante ni rek woor nga mu ne yow dañu la jéggal say bàkkaar yi nga xamante ni yu njëkk la ak say bàkkaar yu mujj kon loolu alhamdulilah kon mbokk yi ci yàlla ñu ngi des si waata yéen ci waxtaanu koor alhamdulilah. waaw kon mbokk yi des si waat nañ ak yéen ci waxtaanu koor
comme niñ leen ko doon waxee rek ndax yàlla suñu borom wax na ne wayajibu dina war xale si mu kalaf hifsu lisaan yi mu wattandiku làmmiñam minal faxsaa yi si wax ju ñaaw jullit bi moom dafa war a wattandiku làmmiñam ci lépp loo xamante ne rek wax ju ñaaw la rek danga cee war a wattandiku sa làmmiñ wal kalaami xabihi wal aymaani talaaqi wa intihaari muslimi wa intihaanihi wa sabihi wa taxwifihi xayri fi xayri xaqi mu ne wax ju bon ak wax ju ñaaw ak ngëñam fase yooyu yëpp jullit bi rek daf ko war a wattandiku ni muy wattandikoo làmmiñam nag ci lu ñaaw yooyu nag noonu la wattandikoo ay bëtam ci lu ñaaw comme nam ko waxee mu ne wala yaxilu du dagan mukk nag ci jullit bi lahu ñeexal ko an yansura ba mu xool ila muslimin jëm ci jullit bi nasratin ci xool boo xam ne tux si bu koy lor la mu ne daal jullit bi daal du dagan mukk ci moom rek muy jël ay bëtam di ko xool ak mbokku jullitam ci xool boo xamee xool bu koy lor lay doon mu ne loolu du dagan mukk nag illa an yakuna faasixan ndere rek mu nekk nag di faasix waaye bu fekkee du faasix di julli ni yow rek loolu dafa araam waaye bu dee faasix la nag te la muy jëf nekk jëf joo xamante ni yàlla amul sa yool yàlla taxul mu di ko def su boobaa mën na nekk fa yajibu hijraanu mu ne nag du war mukk nag ci jullit bi hi nag mu di ko tongu waaw jullit bi moom warul koo tongu nag mu ne wa yajibu alayhi hifsu jamiha jawaar yi mu ne nag du war mukk nag ci jullit bi nag muy mastata an yuhiba lillaahi du war mukk ci jullit bi rek ay cëram yépp rek mu ne wa yajibu du war alayhi si mukallaf hifsu jamiha jawaar yi mu wattandu ko mboole mi cëram nag mastata kémtalaayam kémt lu man rek na ko wattandu ko ay cëram ci lu ñaaw mooy comme niñ leen ko waxee woon rek woor ba pare di jël say cër yi di xool nit ci xoolin boo xamee xool bu ñaaw la xoolu jéppi xoolu mbañeel wala nga jël sa làmmiñ bi di ci wax loo xam ne dara du ci dëgg su boobaa daal sa koor moom dina nekk koor goo xam ne dangay indoo xiif indoo mar waaye nag du koor goo xam ne danga ciy am yàlla doo ci am yàlla mukk te jullit bi nag lépp lu muy gërëm it na yàlla rek tax mu gërëm waaye lépp lu muy mer lépp lu muy bañ na yàlla tax mu bañ loola lépp lu muy bëgg nag na yàlla tax mu bëgg ko mooy comme ni ñu ko waxee wa an yuhiba lillaahi wa yaxdaba lahu wa yarda lahu wa yaxdaba lahu kon nag nit ki lépp lu muy def rek na yàlla tax mu di ko def waaye dafa bari ñoo xam ne tey lépp lu ñuy def rek ngistal moo tax ñu di ko def waaye yàlla mu amu ci benn cër da ngay gis borom alal boo xamante ni balaa muy mën a génne ci alalam ja di ci joxe rek di ci dimbalaate rek dafay fekk bu boobaa caméraman yi wër ko journaliste yi wër ko demit nga xamante li muy def ñépp a koy gis su boobaa mu dog di nag mën a tasaare di génn ci alalam na dafay dimbale loolu du ndimbal ndax kooku di def loolu ñàkku ci ay mbokkam ñoo xamante ni tey ñu ngi soxla loolu ñoo xam ne tey ñu ngi ci jafe-jafe ñàkk ñu ngi ci jafe-jafe feebar ñu ngi ci jafe-jafe ay bor ñu ngi ci jafe-jafe ay lekk dépasse kon ñooñu su boobaa foofu la gënoon a rafet foofu la gënoon a xëy pour nga dimbale ñooña nit ku nekk rek foo dëkk rek koñ boo mëntu dëkk rek am na koo mën a dimbale te yàlla tax te kenn du ko yëg te jëf jooju nag mooy jëf ji nga xam ne moom la yàlla di fay waaye jëf ji nga xamante ni dangay dem ci ndengaaral ga ci foo xam ne ñépp lay gis waaye daal bu fekkee yow ak nit ki ak yàlla kese la su la waxee soxlaam danga koy gàntal danga naan ko moom daal boo ko fi fekkoon waaye tey daal moom xam nga dëkk bi nii dëkk bi nàngam te fekk na ko fa waaye nag da di loo xam ne tey boo yëkkatee jox ko rek kenn du yëg kenn du gis lu du yàlla suñu borom moom la yàlla di wax nag na daal loolu daal rafetut wa yaxmaru bil maxruufi wa yanha ani munkari nañ leen di digle lu baax te di tere lu bon ndax mooy li nga xamante ni moo ñuy jëriñ waaye nag du dagan mukk ci jullit bi rek alkasibu te mooy fen du dagan mukk ci jullit bi dafa araam jullit bi di fen dafa araam jullit bi di jëw dafa araam jullit bi di rambaaj di finiste di naafiq di ngisal yooyu yëpp yu araam la suñu réew mi ñu nekk nag
dëgg la jëf ju baax fi waaye dafa bëri jëf yoo xamante ni dañuy jëf ngir ngistal rek dañuy jëf te yàlla taxut kon nag su boobaa koor nag bu ñëwee di weer woo xamante ni niñ leen ko waxee weer waxee dafa làmbu ay ngëneel yu bëree bëri weer waxee si la alquran wàccee waaye weer woo xamante ni suñu borom moo koy fay weer woo xamante ni lépp loo si def dañ koy fulani fay la si ay tiyaabu yu bëree bëri weer waxee dañ ciy jégg say bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj weer woo kat dafa jara njëkkalante dafa jara daw te weer woo xamante ni tey laylatu qadar di guddi gi nga xamante ni mooy guddi gi nga xamante ni wecc na ay junney guddi inna ansalnaahu fii laylati qadri wa ma adraka ma laylatu qadri xayru min alfi sahri kon loolu la suñu borom wax xayrun moo gën min alfi sahri ay junney weer rek benn guddi googu moo gën ay junney weer guddi kon guddi googu mi ngi ci biir weeru koor ñi ngi ciy dugg nañ ci sax waaye ñi ngi ciy dugg ndax fan yi yépp ñuy dugg si rek fan yi laylatu qadar la kon su boobaa defe naa ne guddi goo xam ne benn guddi goo xamante nii dina moo gën junney weer kon loolu guddi googu jar na fuglu jar na ci góorgóorlu jar na ci def lu baax waaye jar na it ñu njëkkalante ci weer wi nga xamante ni mën nañu fi fekk ren bu déwénee du la fi fekk kon ren bi mu la fi fekkee nga man koo def ngel la rafetalal ngel la jéggalul suñu borom ci lépp loo xamante ni rek lu bon la nga bàyyi ko ginnaaw te fas yéene li la dese nga def ci lu baax ndax mooy nekk njëriñ ñeexal la mooy nekk njëriñ ñeexal ñépp kon koor a ngi noonu kon daal nañ leen fexe ba nga xay nit ki daal bu mu wax mukk xataa yaquula nii bu mu wax xataa yahdiya nii rek ba ta mu jubalee ma allahu yàlla mu ne doomu aadama warul wax loolu ba ta yàlla jubalee ma nekk ci lu la neex rek nekk ci lu bon te na doo ci jógee sëgg sa na daal ba ta yàlla jubalee ma rek su ma jubalee daal ma dogay jub mooy bul wax loolu wala yaqula xataa yahdiya nii allahu bul wax loolu fa innahu min xalaamati faxsaa yi bokk na ci wax joo xamante ni wax ju ñaaw la waaw wax joo xamante ni tegul fenn wax joo xamante ni rafetut kon loolu nañ leen ko moytu buñ ko wax nañ leen tuub jëm ci yàlla te xam ne loolu mooy li ñuy jëriñ ndax fii dëkkuñ fi dañ fee ñëw rek waaye yàgg rek kullu nafsin saayiqati mawti bakkan bu mos dund rek di nga mos dee kon nag dee googu war nañ ko préparer ba ëllëg bu ñëwee rek fekk ñi ci loo xamante ni lu yàlla di gërëm lay doon kon nag kon tuub gaa ngi noonu nañ leen tuub jëm ci yàlla wala yahilu lahu an yu axira at tawbata bu leen yéexi mukk tuub mu ne wala yahilu du dagal lawu ñeexal ko an yu axira ba mu yéexee rek ak tawbata tuub waaw nekk sëgg sa bakkan rek sëgg si lu la neex rek naan bis dina ñëw dinaa tuub déedéet mu ne bul yéexee tuub wala yaqula hatta yahdiyani allahu bul wax mukk nag ba ta yàlla jubalee ma rek ma dogoy tegu ci yoon bu baax déedéet fa innahu min xalaamati faxsaa yi bokk na ci màndarga texe xadi képp kuy wax loolu rek yaa ngi ci màndarga texe xadi wal xislaani ak gàcce watam ci basire ak dàmmu gis xol kon nag nañ leen moytundiku loolu buñ leen sëgg ci lu bon rek na ba ta yàlla jubalee ma kon koor a ngi noonu moo doon suñu waxtaanu koor ñu ngi ciy gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di wax ne na ñëpp fuglu laylatu qadar dañu fi def waxtaan woo xamante ni laylatu qadar dong nag ngëneel yi nekk ci biir laylatu qadar moom lañ koy jagleel kon dañuy def loolu kon wa axiru daxwaana walhamdulillahi rabbil alamin ba suba ci heure bii ñu ñëwaata yéen ci waxtaanu koor asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu alhamdulillah